ndamal Darou Sipadiane c'est loolu Babou Sarr Diouf yoro xawuda lankasa xosa ci ñom fo pelelum waaw ndamal Darou Jumba Sola waaw ne Babou Sarr ndamal Darou Sipadiane c'est loolu 28 juin 2025 fii ci Foundiougne lay xewee nee naa la noonu la demee c'est loolu xoolal ma loolu yow Jumba Sola aja di leen bëgg di leen kontaane waaw loolu yal Diouf yoro xongok saate Doudou Sané yin ci ndamala sipan Lopadiane ci loolu diga kati upama aga aware fe engrais yo yam loolu aja